الله أكبر الله أكبر. waaw kay asalaamaaleykum macha allah mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baal aax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal. waaw kay tey dafa am benn réaction boo xam dañ ko bëggoon def ci wax yi nga xam ne Ahmed Khalifa Niass moom la waxoon fan yi ci ginnaaw te mu jur ay réaction yu bari ci ñu ñuy tuddee waa ahlu sunna wal jamaa en général ak ñu ñuy tuddee comme salafi yi en particulier mooy ñu ñuy tuddee ibaadu yi en particulier xam nga jamono yi ñu ngi may yónnee ay vidéo yoo xam ne ñenn ci ñoom ñooy réagir ci waxu Ahmed Khalifa Niass yi nga xam ne moom la mujjee wax te yaakaar naa partagé woon naa vidéo bi sax mooy yim doon wax ci ay téere Bukhari ab Muslim di wax ne li ñu wax ne ñoom li ñu wax du dëgg te su ngeen bàyyee xel weer yi ci ginnaaw xam naa ay ñaari weer lay mat peut-être defoon naa benn réaction aussi ci Ahmed Khalifa Niass bi mu demee tamit Wal Fadjri loolu yàggul dara am na ay wax yu mu fa waxoon la même chose comme wax yi muy wax nii rek am kenn ku fa daje woon ak moom ci ñooñ ñuy tuddee oustaz yi koo xam ne sax moom yàlla dogal na en 2020 demoon na ci télé bi di wax yoo xam ne dara leeru ko ca bañ demoon ci télé bi démentir ay waxam ñu ngi ci defoon benn réaction ci yi nga xam ne Ahmed Khalifa Niass moom lay wax di wax ne Ahmed Khalifa Niass su waxee da ngeen di seetlu ne la plupart du temps suñ ñëwee ñoom duñ wut a wax ci li muy wax mais dañuy wut a ñëw di wax ci sa personne te damay gis ne loolu problème la te it jubluwaay bi aussi après loolu di ngeen ko comprendre lan moo tax ñoom ñuy réagir noonu xam nga Ahmed Khalifa Niass par exemple sorteem bu mujj bi li mu wax ci ne Arabie Saoudite ne téere yi du dëgg ne Arabie Saoudite seen buur bi maanaam seen doomu buur bi génn na ne dañuy réviser waat affaire li aju ci wàllu hadis yi nangam te loolu yàlla dogal na man koor gi passé ginnaaw bi mu defee interview bi mi prince héritier bi mu defee interview bi defoon naa ko statut ki yàggul dara aussi bi mu ñëwaatee di waxaat ci commission biñ créé pour loolu même loolu partagé waat naa ko fan yi dara loolu fan yi yàggul dara juste avant koor gi Ahmed Khalifa Niass moom it mu ñëw wax ko gars yi ñu ngi tëb di dal di wut a weddi Ahmed Khalifa Niass li mu wax te ñoom xam nañ ne loolu Ahmed Khalifa Niass wax lu am la parce que loolu seen prince bi nekkul sax léegi la ko commencé ndax su ngeen fàttalikoo en 2018 am na vidéo bi ñu waxee woon ci wàllu julli ñenn ci ñoom biñ defee seen xutba yi ci biir réponse yañ ca defoon dugaloon nañ fa benn lien boobu di wax ne maanaam prince héritier bi ci boppam ndax jamono boobu Trump moo fi nekkoon prince héritier bi ci boppam di wax ne occidentaux yi ñoo sàkk woon ci waa Arabie Saoudite ñu tasaare li ñuy wax comme li ñuy tuddee ñoom li ñu ko bindee le wahhabisme di wax ne ñoom occidentaux yi ñoo sàkk woon ci ñoom pour ñu tasaare ko. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa ñoo ngi nuyu mbokk yi ziar di yàlla subhanahu wa taala mu def ñu tawfiq te defal leen audio bi ñu teg suñu loxo te ngóor si sànni saaxo di ci wax bismillahi subhanahu wa taala am nañ ci taxaw seetlu yi ci anam yi lay demee anam bi jiitu dañuy njëkk a taxaw ci ay points yoo xam ne dañ koy leeral ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jël yoon bi seen méthodologie bi nañuy jaar pour jéem a ndax nit ñi jéem a ndax ay Sénégal seen yoon seen méthodologie mooy samay wax ñii mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw daal di weddi alquran mooy waa ji di wax dafa weddi alquran pare daal di soofantal bañ a wormal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo waxoon bañ koo gëm sax du nekk loo xam ne dañ ci ëppal ndax waxam jëpp ci li muy dellu mooy benn mbir mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaluñu njëriñ lu dul benn njëriñ mooy jàng na alquran ñu mokkal alquran gi boobu pare nañ ci moom amatul leneen luñ soxla ci moom
loolu mooy laazimu qawlam mooy soo ko déggee lu mu wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam amatul lu ñu njëriñ ci lu dul jàng na alquran ñu mokkal alquran googu jeex na soxlaatuñ dara ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom loolu la ñuy jàngale moom loolu la bëgg a tasaare mooy nit ñi nañ xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom soxlawuñu ko ñu luñ soxla rek mooy alquran bi jeex na yonent bi moom jeex pare nañ ci moom amatuñ dara lu ñuy gëstu di xam ci moom lu dul ne alquran bi jàng nañ ko jeex na. so ay nit mu ne nag nit ñi nga xam ne ñooy ñëw à chaque fois di leen wane seen ñàkk teggin seen ñàkk xam ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak seen ñàkk xam alquran di leen ko leeralal saay bu ñu yëkkatee seeni bêtises moom ak ñi mel ni ñoom mu ne ñooñu dañuy ñëw di chahute foofu mooy point bi jiitu mooy seen fi ñuy jaar méthodologie bi njëkk bi ñu jaar mooy ay nar ay sos yoo xam ne ñoom ci boo xam ne du dëgg ay sos la li waral loolu mooy nee na kon ñi woo nit ñi ne ñëw leen xam kan ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne alquran bii mënoo koo dégg lu dangaa jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ñooñu dañuy chahute mooy dañuy yuuxu rek bëgguñu mbiri leer loolu dim nar ndax man mi personnellement jël naa ko ci xaasam yónnee ko mu déglu ko bu baax di ko woo ci débat ci sujet bi yi muy wax ni pour leeral nit ñi li nga xam ne daf koo weddee alquran te débat bi ci lu ma koy moo débat bi duñ génn alquran mooy alquran ci boppam moo wane ne moom li mu gëm wérut li mu gëm ak kéefër la li mu gëm weddi alquran la waaye du alquran mu bañ ba tëdd ci suuf yeneen mbokk jël nañ ko pour mu débat ci loolu mu bañ mu ñëw taxaw ci kanamu nit ñi ne ñooñu dañuy chahute bëgg mu leer xam nga loolu mooy ñàkk dëgg waaye képp ku wàcc yoonu alquran ak sunna rek da ngay seetlu lu ci ëpp ci ñoom dëgg du nekk ci ñoom ñàkk dëgg googu ak manipulation boobu ñuy jéem a def di dex ci xelu nit ñi da nga koy gisaat feneen mooy deuxième point bi mooy beneen doxalin bu ñu am. beneen méthodologie bi mooy ci ñàkk dëgg lay dellu ba tey waaye ñàkk dëggoo day dem ci jéem a manipuler nit ñi mooy ñi muy jàkkaarloo di wax di leen di jéem a ndax kuy défendre dëgg tax laa jóg na nga koy défendre dëgg lay doon wax la sunna la ñuy défendre dëgg lay doon waaye yoon nañuy jaar fa mu doon dëgg moo tax ku jël doon défendre dëgg jaar ci neen sax ñu jël askan la ci neen waaye ñoom sagam li ñu défendre neen la foofu ñu jaar ci neen ndax mënuñoo jaar ci dëgg nga daat koy défendre moo tax pour manipuler nit ñi dañuy xaral à chaque fois suñuy tudd lii di ahadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñuy weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñuy bëgg a xamal nit ñi ne leen yéen soxla woon leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul leen njëriñ ñoo leen ci ñun ñoo dégg alquran yonent bi dégg ko dangay gis dañuy faral di tudd ñoom ñëpp wahabiya tudd saudiya ba nit ki ci xelam dafay jàpp suñ ko waxoon mu leerit day mel ni kon ahadis yii nii ak dellu ci téere sunan yi moo xam sahih Bukhari sahih Muslim sunan Abu Dawud Tirmidhi Ibn Majah sunan Nasa'i musannaf Abdurrazzaq Muwatta Malik ak téere yi nga xam ne ñoo dajale sunna yëpp suñ koy tudd day mel ni mbiri mi ngi tàmbalee ci ñi tuddee wahabiya mi ngi tàmbalee ci saudiya kon ñoom ñëw fi yoon di ba ñoom su fekkoon noonu dem ba génn ci sax sunna googu loolu dafay tekki ni kon ñu ko andi woon jëlee nañ ko fi déggu leen waxam ak waxi waajoy sant ñees li tax ñuy doxalee noonu mooy bëgg ndax nit ñi parce que xam nañ ne nit ñi ba am na benn wute gu ñu fees gu wuteeg ñoom ak salafi yu nii ci ay gisin ci ay pas-pas ci ay doxalin surtout suñu réew Sénégal kon dañ leen di bëgg a gëmloo ne léeg-léeg ngeen di wax yéen ñee ñoo ko indi te ñu xam bu baax ne dellu ci Bukhari dellu ci Muslim dellu ci Sunan Abu Dawud dellu ci Tirmizi dellu ci dañuy tuddee wahabi ak suufi yi nekk nañu ko bokk mooy Serigne Touba Alaaji Maalik ak ñëpp ci lañ dugg Tijaan ak ñoom Tijaan Chérif rek nga yéeg ca kaw romb bu sori li nga xam mooy dawla as-Saudiya nga dem sa yeneen dëkk yi nga xam ne nekkut ay Ixwaan mën na ñoo fa jiite nga dem yeneen dëkk yi nga xam ne si jamono fi gën a jël jamono ji ña fa féete seen i borom xam nekkuñu kenn benn askan wi bàyyi dañuy noonu sax dañuy xeex ak ñuy tudde ñoom wahabiya
ñoom ñëpp day gis te dañuy dellu ñoom ci sunna gi fa ñuy wutee kay mooy ci déggin ba waaye du jëmmi dañoo war a dellu foofu waaye ñoom suñu wax ak nit ñi dañuy ba loolu day mel ni kon soo diggee ba da mel ni Sëñ Tuubaa moom la mu toppoon du xadis day mel ni kon ñii la loolu liñ ci jublu mooy ay nar mooy ndax nit ñi manipulation ba nit ki jàpp ne kon moom su lële ne ñële ñoo ko indi ñeele war a topp su ko ñee bawee wala ñi nga xam ne ñooy dëgëral lool di ko tasaare mooy ñi nga xam ne dañoo wuteeg dañoo wuteeg yéen xam nga loolu mooy ndaxaate loolu mooy manipulation loolu mooy wax lu nekkul dëgg ñetteelu méthodologie mooy ne seen feebar yooyu mooy feebaru ñàkk dëggu feebar ak manipulation dañ koy jël daal di koy delloo nañu jàkkaarloo daal koy accuser ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarloo mooy wax lu sunna soo ko déggee day wax lu sunna mel ni duñu nekk ñu dëggu te moom moo feeñal ñàkk dëggu moom moo feeñal manipuler mu teg muy teg ca beneen bi dañuy insister trop ci li nga xam ne moom mooy financement te moom mënut a taxaw waat ne amut ay yàqkat yu koy financé ba mu tàmbalee ay mbiram nit la ko xam ne soo ko gisoon xam ne kii dara am comme tàmbalee wax monteem gi rek ca saa see ñëw nañ tabaxal ko école fu mu jëlee alal jooju nga gis changement bu mag a mag ci moom ci wàllu li jëm ci wàllu koom mais sagam moom noonu lay doxee c'est-à-dire ñoom sagam noonu mooy seen yoon mooy ay yàqkat lañ dañ leen di financé ngir yàq doxuñu ci dëgg doxuñu ci dundal alquran dañuy jël loolu yëpp nag daal di ñëw daal la koy sànni rabat nii bi daa xeman sallet loolu di firndeel beneen mbir mooy lan daa bëgg a chawité léegi day bëgg nit nga nekk fa ba la nga xam ne mooy essentiel bi di leen expliquer financé nañ ñoo financé wu ñoo nangam di insister ci loolu donc seen wax yëpp ci la muy dellu mooy leen cay tuumaal du ñu dellu mukk ci argument yi nga xam ne dañ leen koy indil wala leen ne li ngeen nekk réer la jamais du ci dellu si day dellu cay tuuma yoo xam ne moom moo nekk ci tuuma yooyu fekkee ne dafay ñëw Sénégal day wax Sénégal yi lay waxal pourquoi waxu leen du insister da Sénégalais yi ñu fa ëpp ñooñu lañ bu tax insister wu leen ne leen Sëñ Tuuba Alaaji Maalik dañoo juum ñoom waru ñoon topp ñoom ñëpp dañoo bokk ñu ni ndax déedéet day bàyyi ñooñu di saaga waa Saudi di saaga bi ne di saaga ci wàllu topp sunna même soo lay saaga seen sëriñ parce que sëriñ si nekk fi tam loolu lañ topp mais puisque dëgg tax koo jóg gëmut alquran gëmut yàlla bi nga xam ne gëmut ne yàlla dina taxaw ak moom yàlla di ko xisaab ndax ab saay-saay la moo tax bu ñëw bëgg ndax nit ñi ndax fekk la chèque ne munoon ndax yàlla suñu borom ne su gëmoon yàlla du jéem a ndax nit ñi soit day toog noppi xam li mu xam noppi wala su ñëwee mu wax dëgg gi donte dañ ko ci rey waaye day ñëw mel ni mbir mi moom da ko ñam ko appale ma mooy ay saudi lan mooy yoonu saudi ci wàllu topp sunna ñoom sunna donte la ñuy waxee ay nar la loolu dañ ci dee suñ duggee ci fond bi waaye su fekkoon ne sa saudi te dañoo dañ topp duñ sunna loolu lay wàññi nit ñi ni ñoom bàyyi nañ xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy nekk ñoom ñu riir rek comme yéen ni ngeen riire naka lay wàññi lan lay wàññi ci sunna te sunna jiitu leen fi ñoom amuñu lu ñu am sax lu lii ndax dañoo topp sunna rek moo tax te sunna alxuraan du tàqali ko nga gis ne cheyité bi may nag ñëw bëgg nit yóbbu ñu loo xam ne à la base sax du amut fondement loolu sax bokk na ci gën a metti mooy tontu koo xam ne la muy wax du ko teg ci xam-xam du ko teg ci dëggu du ko construire say base yu wér ak jafe parce que foog nga construire base yi ba pare c'est-à-dire koo xam ne su ñëwee du jaar ci raay bi pour nga mën a tegg la muy wax foog nga xëccaat ko tegaat ko ci raay pare doog koo mën a orienté waat moo tax incha allah radd bi ci loolu lay jéem a def te nan na ko ñaan mu daal di jéem a su mënee yor feuille ak bic mu bind mu comprendre mbir yu baax liñ koy wax ni moom ci boppam dina xam ne dëgg la képp ku ko déglu di nga xam ne lii muy dëgg amul benn werante ndax alxuraan moo koy dëggal akum xel te moom ñaari mbir yooyu neen lay utiliser ñaari mbir lay meeg moom mooy xel moom xelam da koo doy sëkk ba mu jàpp ni xelam moo féete kaw xelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam
mu ne ci lay dellu xel boobu lañ koy wane ne la muy wax yëpp wuteewul ak xel daa wuteeg xel mu ne dee na day dellu ci alquran loolu nekk benn mirage mooy dellu ci alquran la ñuy sukkandiku bu won ko ne ko li muy wax lépp alquran da ko weddi lépp dafay màppal alquran su fekkee ne am na tuuti loo xam ne mi ngi nekk ci xolam ci bëgg dëgg ba ñu rëy su dégloo audio yi ba pare bidnillahi subhanahu wa taala su fekkoon dëgg moo ko yitteel dina dellu ci dëgg tuub dellu ci yàlla jéggalu boromam te loolu lañ koy yéene ndax yoon bi mu jël du ko jariñ dara alkande kese la koy indil donte yenn saa yi nag ñu am sikki sàkka ci am xelam ndax mat na wala matut yenn saa yi ñu sikki sàkka ndax dafa am na geste yu muy def am na nu muy am na yenn taxawaay bi moo am yenn saa yi da ngay duutee ndax kii est-ce que léppam ñëw na est-ce que léppam naan si na su ñëwee ci alquran bi ci waxee da ngay xam ne kii xelam lu suufe la mais ala kulli su fekkee ne rufi anhu alqalam as boobaa nag moom ñu xam ne yàlla subhanahu wa taala jéggal na ko ay mbiram ndaxte ko amul xel moom kenn doon topp dara mu fekkee am na mu xel tuuti na déglu baax dégloo xolam ak xelam ngir daal di delluwaat ci alquran topp alquran balaa musiba di ko dal balaa dee di ko bette dee du def loolu bette. su ñëwee ci vifu sujet bi mooy ñi nga xam ne ñoo tàbbi ci réer gi li yóbbee Ngor ci Sakho réer bii mu réer li ko yóbbee moom ak ñi mel ni ñoom wala moom ak ñi mel ni moom déggin la aw gisin bu am ci diine bu juunoog xel ak xam-xam moo leen ci yóbbu mooy ne kii wax ne alquran bi kese doy nañu sëkk ngir ñu xam lépp luñ war a gëm ak lépp luñ war a jaamu yàlla sunu borom moom nit ki na ko jël rek liir ko lépp lu mu war a jaamu yàlla xam na ko soxlawut leneen lu dut liir alquran bi kii wax loolu waxam mënta génn lii la muy wax mënta génn wax yi mooy dafay wax ne kon alquran nit ku nekk koo xam ne xam nga tuuti loo dégg ci arab soo ko jàngee doy na la sëkk wëlis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom soxlawu ñu ko ci dégg alquran bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxlawu ñu ko ngir xam naka lañu war a jaamoo yàlla sunu boroom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mënuñu ko jël ci modèle soxlawuñu ko pour modèle pour dara alquran bi suñ ko jëlee doy nañu ngir xam nan la ñuy jaamoo yàlla ci ban anam lañ ko war a jaamu yàlla lu ñu war a def ci jaamu yàlla moo xam ci anam ka moo xam ci bërëb ba moo xam ci adat ba ci nombre ba ak nu mu munti doon soxaluñ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk modèle bu ñuy xool pour daal di koy jaamu yàlla mu nekk jaamu yàlla gu wér ak gu baax alquran gi kese doy na loolu mooy li nit ki wax mooy première seen kii wax ni alquran kese lañ doy loolu mooy ixtimal bi jiit ci waxam mooy ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom soxlawuñu ci dara la chaque ne am xel bala ñëw ci alquran xel mënta nangu xelum jullit mënta nangu ñu koy wax ne saw yonent yàlla subhanahu wa taala yónni ne ko yàlla ba muy wax ne in tuti'uhu tahtadu soo leen ko toppee daal di jub yàlla jublu ci lu dut ne su leen jàngalee alquran neen ko dégg jeex na ndax loolu mooy wax ji mooy yàlla ba mu ne in tuti'uhu tahtadu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko toppee jub mbàkke sax ñu ko gëm ñoom seen
la ñuy tasawure mbir yi mooy ne topp yonent bi sallallahu mi ngi yem rek ci mokkal alquran ga loolu mooy topp bi ne suñ ko toppee ci loolu dinañ jub ndax loolu xel mën na koo nangu ne soxlawuñu xam yonent nam daan jullee soxlawuñu xam yonent bi moom nam daan aje soxlawuñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam daan woore soxlawuñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam daan jàppoo soxlawuñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam daan joxe zakat loolu yëpp soxlawuñu ko xam ndaxte lépp moom suñ liiree alquran bi mu ñu tari rek xam nañ ko ndax loolu xel mën na koo nangu soxlawuñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom déggin ba mu amoon ci alquran ndax suñu liiree ñun alquran doy nañu sëkk ngir am ci déggin bu wér ndax loolu xel mën na koo nangu loolu li ko njëkkoy wedd la chekk ma alquran yàlla sa bam ne wa in tuti'uhu tahtadu bis boo leen toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di njub dafa am lu yàlla subhanahu wa ta'ala dëxëñ foofu lu am solo mooy su fekkoon ne jimmi yonent bi sallam tari alquran kese loolu rek la ko yàlla subhanahu wa ta'ala jox kon duñu wax in tuti'uhu tahtadu daf naan toppale alquran bi leen taril waaye yàlla subhanahu dafa jox alquran yonent bi ñaari mbir mooy alquran ak nañuy déggee alquran boobu yàlla subhanahu wa ta'ala dafa jox yonent bi alquran mu tari ko waaye alquran boobu daam nañ koy déggee daam déggin ndax yàlla sama wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wàcc alquran fa ida qara'nahu fattabi qur'ana say bu ñu tari alquran di la ko taril jibril su koy jàngal mooy toppal alquran bi fa inna alayna jam'ahu wa qur'ana ñun ñooy ñiy jël alquran bi dajale ko mooy liñ lay jàngal di nga ko mokkal mu teg ci nag thumma inna alayna bayana loolu su paree ñun ñooy ñi koy leeral kon nga xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala dafa jox yonent sam ñaari biir mooy da koo garantir ne alxuraan dina ko leeral yow joxu la leeral bi de yonent bi la ko jox dana ko dina ko dajale ba pare alxuraan bi dajale ko ba pare nag dina ko leeral kon yàlla dafa jox alxuraan dafa jàngal yonent bi alxuraan jàngal ko déggal ko Mbàkke Sakho moom dégg boobu mu ne soxlawu ko li mu soxla rek mooy li mu tari ne xalaat bu baax li muy wax lan li mu doon yàlla dafa ji wax yonent sallallahu alayhi wasallam dina jël alxuraan dajaleel ko ba mu mat moo tax bul yàkkamti te liñ ci war a déggit dinañ ko leeral ba mu leer kan la ko leeralal ndax ñun la ko leer yéen sax la ko leeralal ba pare na ko nag balligh ma unzila ilayka min rabbik pare na ko demal jottali li yàlla lim la wàccee ci yow lan la wàccee ci moom alquran la wàccee ci moom ak dégg alquran googu déggin nekkut lu mu bind ci alquran mu koy tari da ko déggin ne ko nag demal daa di jottali li yàlla wàcce ci yow li yàlla wàcce ci moom mooy lan mooy alquran boobu muy tari ak déggin ba mais Mbàkke Sakho moom nee na déggin boobu moo amul njëriñ ci ñun mu weddi alquran Mbàkke Sakho daal di ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxluñu ko comme modèle loolu mooy laazim boo xam soxlawuñu ko comme modèle ngir modèle boo xam ne day daf ñuy won ni ñuy jaamoo yàlla suñu borom alquran rek dañ koy liir mu jeex mu weddi yàlla na ko déet yow li nga wax ni wérut te yàlla mu ne alquran yàlla mooy wax mu ne wa laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana yàlla mu ne kii di yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéen ne modèle la ci yéen modèle mooy lan mooy la nga xam ne su fekkee dañu alquran mu nekk la nga xam ne mooy la nekk ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo koy doxal ñu xool ci modèle am ngir mën a comprendre mën a xam alquran boobu mooy ne yonent bi sallallahu mooy namuzaj bi moom mooy modèle bi kon modèle moom foog nga gis ko foog nga xam na muy doxale mais Mbàkke Sakho moom soxla wut xam ni yéen doxale
ndax nee na mu day lii alxuraan daal di koy jeex te yàlla nee na yonent bi mooy seen modèle moom mu ne moom modèle bi soxlawu ko moom soxlawut modèle bi moom mën naa def la modèle bi def mais du xam li nga mooy modèle bi ndax lu xam mooy soxlawuñu sunna yonent bi soxlawuñu sunna yonent bi mooy soxlawuñu xam yonent li mu doon wax soxlawuñu xam li mu daan jëf soxlawuñu xam lan lañ def ci kanam mu daal di koy nangu lii mooy waxu soxlawuñu sunna mooy yonent la mu daan wax soxlawuñu ko yonent bi la mu daan def soxlawuñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu daan jëf soxlawuñu lan daan jëf ci kanamam mu koy d'accord soxlawuñu ko ba tey Mbacke Sakho li nga xam ne moom la wala boog Sakho nguur sant Sakho boog xaw ma na Mbacke Sakho la tudd xaw ma daal li muy wax mooy lii di alquran bii moom la ñu war a topp soo ne ko yàlla subhanahu wa taala daf ñu topp yàlla topp yonentam yaa ayyuha alladina amanu atiu llah wa atiu rasul topp leen yàlla topp leen yonent bi mu ne topp yàlla topp yonent bi mooy topp yàlla mooy su ne topp yonent bi lañ jublu mooy topp alquran loolu xel du ko nangu ci ëwalan ndax yàlla sonda mu topp leen yàlla topp leen yonent bi ñu xam ne ci arab waaw su ñëwee mughayar la ñuy liyeeklee bokkut yàlla du yonent bi yàlla topp loo ñu yàlla mooy topp waxam topp yonent bi sallam topp yonent bi nag dellu ci topp yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla subhanahu wa ta'ala moo koy digal waaye yàlla subhanahu wa ta'ala li tax mu ne topp leen yàlla topp yonentam daa am mu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy alquran bi muy jàng muy wax yàlla suñu borom jox ko déggin ba ak mooy firi ba mu ne topp leen ko ngir ngeen nekk ñu jóg ñu ne d'accord Mbacke Sall ne topp yonent bi mooy topp yàlla mooy topp yonent bi rek mooy topp alquran foofu nag ñu ne ko waaw ndax Mbacke Sakho dafa gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci dundam gépp saa yi bu doon wax li muy tari mooy alquran su ne waaw yonent bi lam da wax yëpp mooy tari alquran musta wax beneen mbir boo xam ne tariwul alquran su boobaa ñu jël ko daal di woo ay mbokkam jël ko yóbbu ko hôpital dalal xel su ne yonent daan na wax mbir yoo xam ne ak chaque ne ko daan tari alquran kese daan na wax ay mbir su boobaa ñu laaj ko ndax mbir yooyu yonent bi salaam doon wax loo xam ne daf ñuy soxla nañ ko ñun mu jariñ ñu wala soxlawuñu ko su nee ñu soxlawuñu ko mu delluwaat ci loo xam mooy ne wax ju ñàkk teggin ak ñàkk respecté yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñàkk xam dayoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy soxla yonent bi te yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mooy del Alquran te yàlla moo ne ñun dañ ko soxla su ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amut lenn loo xam ne mooy la mu ñu ko wax mooy ne yonent solo amut lenn loo xam ne doon na ko wax loo xam ne nekkut tari ay aaya wala su fekkee la muy wax yi yëpp su ko waxee rek nit ñi soxlawuñu woon jëm ci moom waaye mën nañoo dellu ci alquran daa fekkee ne xamuñu alquran bi kese moo ñëw ci sallallahu alayhi wasallam alquran weddi ko ndax alquran ci boppam moo ñu xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na jël ay décision digle mbir yoo xam ne ci dégginam lay jóge déggin bopp la chèque ne yàlla subhanahu wa taala moom moo ko waxyu ndax ñun li nga xam ne moo la alxuraan saxal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax waxyu la waaye nekkul lépp lu mu wax dafay tari alquran li fi ne loolu yàlla subhanahu wa taala mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa shawirhum fil amr mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndel shura ak saxaaba yi wala jëlee alquran ngeen liir ko di kon mbekk saxaaba yi comprendre ngeen lépp ida azamta say boo demee nag bay jël décision fa tawakkal ala allah wakkil ci yàlla nga jël décision nga doon luy dugg ma yéen de ijtihaad wakkiloo ci yàlla ginnaaw bi leen ba mu suuraa ak ñoom ñëpp bare daal di jël décision su fekkee ne da doon ñëw rek lire alquran nga ne comme ni mu koy waxee lépp te ay yëpp dañ ñëw ci di loolu mi wax noonu loolu beneen réer gi leen yóbbu ci réer su fekkoon ne la mu ko waxee la mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ta yàlla nanga ko dir suur ak saxaaba yi li muy suur ak ñoom moom mu alquran mokkal na ko day ñëw tari leen ko dem yoonam lu muy ñëmaat suur ak ñoom pare di wakkilu ci yàlla te alquran mu xam ne alquran bi lii la
beneen mbir bi gën a firndeel li mu weddi alquran ngóor gi sanu saaxu mu gëm loolu mooy ba tey ñu ñëw ci ixtimaal bi jiite lañ nekk de mooy ixtimaalu mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxlawuñu ko loolu mooy mbir da koy weddi alquran ñu ko weddi bu may ixtimaal bi jiitu mooy seen premier point foofu la mooy ne imma bi jiitu mooy loolu la mooy ne dañuy gëm ne kon yonent bi seen wax lañ koy dégg mooy yonent bi sax lañ njëkk a dégg mooy yonent sallam soxlawuñu ko ci dara alquran ko seen soxla yàlla subhanahu wa taala xamal nañu ci alquran ne nit ñi yenn saa ay mbir dina ñëw pour ñu xam ca yoon ba ñu war a jaar dañoo war a dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xool lam cay déggee wala ci nga xam ñooy ulul amr yàlla waxut ne ngeen dellu ci alquran yàlla nee na ñoom saa bu leen ida jaahum amru min al amni aw al xawf fada'u bi saa bu leen mbir yoo xam ne day laal sécurité insécurité yooyu dañuy commencé di ko tasaare xabaar yooyu yàlla bu fekkoon ne delloo nañ ko ci kan ila rasul ulil amr ak kan ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam ni la alimahu alladina yastanbituuna minhu su boobaa dinañ mën a xam la nga xam ne ñoom lan lañuy déggee ci xabaar yooyu lañ ciy déggee bu fekkee ne nag wala wala fadlullahi alaykum wa rahmatuh la tabi'tum shaytan illa qalila mooy su fekkee daaw leen doxalee wala nii mooy lan dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mun a am lu mu déggee ci mbir ya am lu mu leen ca xamal ca la mu dégg wala mu nekk ca borom xam ñoom ñu xam mbir ya lañ ci dégg jox leen ngeen xam ko xam noo leen di traité information boobu xam la ca baax xam la ca bon Macky Sall ne déedéet yàlla foofu la mu wax du noonu ndax daal bu noonu wax rek delloo leen ci alquran li ngeen xam ngeen tari ko wala nga dem yàlla la wax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dañu ne yàlla subhanahu wa taala daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla subhanahu wa taala wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def ne du wax lu dut du waxee ci bànneexu bakkanam lu mu wax rek dañ ko waxyu dañu wax Mbàkke Sylla wala Mbàkke Saa xoom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax leneen lu dul tari alquran su ne déedéet wala su ne waaw su ne déedéet bokk comme ni nga ko waxee ci njëlbeen ba daan na wax leneen daawul wax leneen lu dul tari alquran boobaa ñu xam ne dafa dof ñu jël ko daal di koy yóbbu daal ak su fekkee dee na waaw daan na wax leneen lu alquran loolu doon wax lu mu doon waxyu mënut a doon lu dul waxyu yàlla moo ko wax wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa su boobaa ñu ne ko nag ndax loolu ñun mi ngi ci alquran wala nekk ci alquran bi leneen la mënut ñoo toll lu dul nekk ci alquran bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judd na 63 ans su ba laaj ko ndax loolu soxla nañ ko wala soxlawuñu ko imma mu ne ñu soxlawuñu ko ñu xam ne kon mu soxlawut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam imma mu ne ñu soxla nañ ko su boobaa nag foog ñu xam ko ngir mën koo jëfe wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa yéen nga doon wax yàlla lañ wax yëpp ci waxyu la te xam nañ la yéen wax yëpp nekku ci alquran yow sa wax rek ko doon jël yow mi dundagul 63 ans nga bind koo def ci téere di nga bind téere bu fees Sénégal ñu xool ñu gis fii ne Mbàkke Sylla kon premier ihtimal seen wax la muy junj la muy laazim ba mooy weddi alquran weddi xel baasu xel yi la weddi kon premier point bi mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxlawuñu ko lu dut mu tari alquran ñu jëfee alquran boobu gis na ñi nga xamee ne xel moo koy weddi alquran daal di koy weddi ngëm weddi ko muqtada ngëm daf ko weddi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah moo njëkk a weddi loolu suñ toppoon alquran di ko topp duñ fi jóge ci ni mu weddee loolu mu des ñaar mën na la wax ne ñun de gëm nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo soxla ay mbiram wala bokk soxla nañu li nga xam ne moom mooy dégginam daan na firi alquran xam nañ ko mënuñoo wet daan na firi alquran xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam modèle la woon
dañ ko war a xool pour modèle boobu ñu daal di koy topp ci modèle boobu ñu d'accord nañ loolu. d'accord nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na suur ak saxaabaam loolu yëpp ngeen fi tudd yëpp d'accord nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax di jëf mbir yoo xam ne duñ ko fekk ni jëfam yooyu ci alquran fekk ñu ko fa daan ñun xam nañ loolu suñu xel nekku ñooy dof loolu suñ ko gëmee mooy dañoo dof ñu ne d'accord waaye ñun li ñuy wax mooy ne ñun suñu dañoo wax ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def nam daan jullee nam daan wooree nam ajee nam daan firi alquran nam daan loolu ñun mënuñoo xam lu ci wér ak lu ci wéroon mënuñ tuñ cee jot moo tax ñun ñu ne dañuy yem ci alquran kase souvent ñu ne leen li ngeen di wax ni xel moo ko teggi alquran daan koy teggi ni ko xel teggee mooy yàlla dina yónni ab yonentaam jox ko ab alquran boo xam ne da ko war a jàngal nit ñi ci ñaari anam jàngal leen alfaaz ya ñu tari ko mu jàngal leen li nga xam ne noonu lañ ko war a déggee mu yónni ko pour mbooleem nit ñëpp ba keroog àdduna di tukki nit ak jinne yàlla subhaanahu wa taala daal di sàmm li nga xam ne mooy alfaaz ya ba fa déggin wa te mu waxoon yonent bi balligh ma unzila ilayka min rabbik jottalil alfaaz yi la wàcce ci yow ak déggin ba jóge ci borom jottale ko yonent bi sallam jàkkalu saxaaba yi daana hal ballaght yàlla subhaanahu daal di wàcce alquran ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina ne ko diine ji nga xam ne jottee nga ko mooy déggin ba ak mbaat ya moom laa gërëm mu doon diine yàlla subhaanahu wa taala saxaaba yi dem tasaare ji ko waaye ñu ne dina ñëw mujjum jamono diine jooju day manqué te ña manqué boobu ñu ci nekk dañu nekk lu yàlla gërëm déedéet kon wax ji su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xel moo njëkk a dàq su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla subhaanahu nag nga ne yàlla jox na ko dégginu alquran mu jàngale ko mu tasaare ko kay déggin boobu ñun jotuñu ci kon ñun li ñu nekk nii du diine l'islam suñ ci mënta jot mooy ne kon ñun li ñu nekku diine ju mat nekku diine yàlla subhaanahu wa taala gërëm ndax yàlla jëriñam gërëm mooy diine ji nga xam ne matal na ko kon xel mënta nangu moom ñun ñu mën a nekk ay jullit nekk ci diine yàlla gërëm te mënuñoo xam la nga xamee ne noonu loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale déggin ba mu ci amoon déggin ba mu amoon ci alxuraan boobu mënuñu ko xam yàlla mënuñoo wax ñu jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam modèle waaye modèle boobu noonu ñu mënuñu koo am ba pare daal di ñëw nekk ci dëgg yàlla mënuñoo topp la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun lañ koy topp mënuñu koo xam leen lañ ci mën a xam mënuñu xam la ca des daal di nekk ñoo xam ne dañoo wëlbatiku nekk ñoo xam ne ñoo nekk ci njub kon loolu xel di ko dàq ñaare bi alxuraan daal di koy dàq li alxuraan dàq mooy te weddi leen wane seen pas-pas wérut mooy yàlla subhaanahu wa taala daf ñoo jàngal ci alquran ay xabaar naka lañ koy saxalee ak naka lañ koy ñàkk a saxale naka lay wéree ak naka lay ñàkk a wéree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu def la mu doon jëf la mu doon jàngale la mu doon wax nit ñu koy toxalee ñi nga xam ne fekkewuñu ko mooy ñu nett leen xabaar yéen ngeen ne xabaar yooyu mënut a wér donte ay jullit ñoo ko nettali moo tax ñun duñu dem ci sunna ndaxte xamuñu lu ci wér mënuñu koo jël ñu ne li ngeen weddi alquran alquran moo ñu wax ne wa in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu alquran nee nañ su kàccoor indee li nga xam ne moom mooy xibaar alquran moo ñu wax ne su kàccoor indee li nga xam ne moom mooy xibaar alquran moo ne ñu topp leen wala boog settante leen
topp leen xabaar boobu boo xam lu ci wéy ngeen jël ko alxuraan nee nañu su kàccoor indee xabaar in jaakum faasiq ab kàccoor topp leen xabaar ba xam la ci wér fatabayyanu fatathabbatu seet lu wér dëgër lu leen boo xam ne wér na ngeen jël yéen ngeen weddi alxuraan ne ñun luñ yéen ngeen ne faasiq bi kaadib bi ak ki nga xam ne moom mooy saalix bi wala boog fiqa bi ak kaddaab bi ak faasiq bi moo yem ñun kese ñun moom xabaar bu jóge ci yonent sallam duñ ko jël ngeen weddi alquran kon alquran moo ñu xamal ne su fekkee ne am nañ ay nit ñoo xam ne dañoo dëggu ñu xam leen ñu xabaare ñu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a nangu su fekkoon ne sax ay fusaq lañ ñooñu xabaare ay mbir waaye mën nañoo gëstu ba xam ne la xibaar ba lii ñii li ñuy wax wér na dañ ko war a jël ñoom su leen delloo ñoom seen wax nañ jëluñu ko waaye suñu xoolee topp yeneen yoon ba gis ne lii nii kon lu dëggu la dañ ko war a jël yéen ngeen weddi loolu te alxuraan saxal nañu kon ne ñun am nañ yoon buñ mën a jaar ngir xam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu wax la ci wér yàlla dafa ñu wax ne fa in jaakum fasiqun bi naba fatabayyanu ginnaaw ba ñu alquran xamalee ni ñun dañoo war a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo war a topp yonent ba yawmal qiyaam ñii ñëw ñëpp dañ ko war a topp loolu xel mu njëkk a nangu ne kon la mu nekkoon war nañ am yoon pour xam ko waaw ay nit suñu nettalee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daan jaamu yàlla muy saxaaba yi ñu del ci alquran gis ne saxaaba yi ñoom yàlla subhanahu wa taala moo wane ne ñoom duñu ay fusaq ñoom ay nit luñ ñu dëggu lañ kon ñoom ñooy première ña nekk ci seen transmission ba ñoo ci jiitu saxaabatu kiram ñoom ñu doon gis yonent bi sallam gis modèle bi gis lépp ñoom ni nañuy dëppoo ci ne ñoom ay nit lañ ñoo xam ne ñu intègre lañ intègre googu li koy firnde mooy yàlla sonn ñoom ñëpp la dig àjjana wa kullun wa'ada Allahu al-husna li koy firndeel mooy yàlla du gërëm ay kàccoor te yàlla subhanahu wa taala ñoom ñëpp la gërëm as-sabiquna awwaluna min al-muhajirin wal ansar radiyallahu anhum wa radu anhu wa laqad radiya Allahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara yàlla subhanahu wa taala xamal nañu ne ñooñu ñoom kon ay ñoom ñu dëggu lañ ñooñu seen xibaar kenn du ko sax vérifier dañ koy nangu ci saa si yàlla su xamal ñu ne ñooñu am na ñu leen di topp yàlla su xamal nañu ne ñooñu am na ñu leen topp ñoo xam ne tamit ñu baax lañ mu ne walladina tabi'u bi ihsan yàlla tamit ñooñu gërëm na leen yàlla weesoo foofu xam ne ñooñu sax suñ ñëwee am na ñeneen ñuy ñëw seen ginnaaw ñoo xam tam ñu intègre la ñu doon yàlla soo xamal ñu ko walladina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman kon ñu gis ci alquran xamal nañu ne am na ay nit ñoo xam ne ñoom seen xabaar dañ koy nangu ci ñetti génération kon ñooñu la ñuy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu xam leen ñu nettali ñu ko donte sax dañ ko nettal ci wax ki wax te jamono ñu nekk ay jullit dañ am ñu nga xam jullit ñooñu mën a xam seen ku baax ak seen ku mbon fekkoon ay wax ki wax kese ma egg fii nii mën nañoo xam li nekk yonent sallam nekkoon ñu war ko topp waaye sax nag yàlla dimbali ñu ndax yàlla ni xel nangoon ni muy sàmmee la mu wàccee ngir ñu jàng ko ci alfaaz noonu lay sàmmee déggin ba yàlla di tàggat ay nit sax far nag ñu teel a bind loolu mooy ñooñu saxaaba ya la ñu nettali ñu jëlee ci ñoom te nekk ñu ca baax ak ñu jëlee ci ñoom ca njëlbeen ko ñu bind ko ñu mën cee teg ay bët ñu mën cee teg bët
ngeen weddi alquran ci lan ngeen weddi alquran ni yàlla subhanahu wa taala moom sàmmulut yonent bi sallam dégg ni ci alquran ngeen weddi alquran ci ne doo leen jël xabaaru koo xam ne duñ ko war a nangu ca saasa te yàlla wax ju ko ab keccoo sax nañ vérifier xabaram ngeen weddi alquran ci beneen anam mooy su fekkee ne d'accord ngeen ba tey mooy ñaari ixtimaal bi mooy su fekkee ne d'accord ngeen ba tey ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu wax ak la mu jëf dañ koo soxla te modèle la dañ ci war a ànd naam ngeen d'accord ci loolu xam ne lii moom lu ñu soxlal waaye da ngeen ne ñun dañoo xamut fa ñuy jaar pour xam ko wala boog ñun dañoo def ñoo mbir yi def ñoo mënuñoo xam lu ci wér wala ngeen weddi ko ne dara wéru ci ngeen weddi nga alquran ndaxte mbir yooyu am na ci yoo xam ne jamono dañ ko bindee ñëpp a ca d'accord jullit ña ca nekk ñëpp a ca d'accord ñu jëlee Sahih Bukhari Sahih Muslim dëppoo ci wér gi mu wér ay génération ñëwaat dëppoo ci wér ga yéen ngeen daal di tuumaal umma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp te alquran nañu wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira alquran xibaar nañu yéen seen yoon bii ngeen jaar yoonu safara la nee na képp ku wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar beneen yoon bu nekkut yoonu jullit ñi nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira su boobaa ñooñu dañ leen di jël yàlla subhanahu wa ta'ala leen baax ca lañu nekk daal leen di seen fa ñuy mujjee mooy sànni leen safara waaw seetlu na lu baax ba nit ñi tàmbalee bind lañu soxla ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme modèle lañu soxla cay waxam soxla ko cay jëfam ak déggin ga mu dégg alquran na mu expliquer alquran bañ ko tàmbalee bind ndax jullit ña d'accorduñu woon ñoom ñëpp ci ne loolu daa waroon am nekk ca wëlbati ko d'accord ci yenn san yii moom fii sax moom bii moom yii moom tàggat topp nañ ko ba xam nañ ne ñi ci nekk ñëpp dañoo nekk ñoo xam ne ñu intégré la ñuy jël seen i wax yooyu ngeen jël loolu daal di sànni fële ne loolu yëpp doon dara du ci amee noonu ngeen weddi alquran weddi xel li gën a suufe ci li nga xam ne moom mooy xel lii benn rek lañu tudd ci yoon yi ñuy jaar pour xam lu wér ak lu wérut te mu nekk alquran waaye soo toppoon li nga xam ne lépp tëral nañ ko pour sàmm li nga xam ne mooy dégginu alquran yonent bi salaam na mu firee alquran yonent bi salaam na mu jëfee alquran ngir xam ko mooy yonent dafa jëfee alquran daf koo firi daf koo dund te loolu la fekk ni jullit du wéret dañ koo soxla waaye loolu ngir da yàlla daf koo bàyyi mu nasaxaay te jullit ñi soxla ko wala sàmm na ko kon yoon yooyu sax ñi borom xam jaar ba sàmm loolu te ñu tuddee ko sunna suñu jaaree ci suñ toppee alquran benn par benn point boo ci topp mën nga koo delloo ci alquran wan fa ni mu wéree ci alquran waaye mënuñoo jël lépp dañuy jël lenn rek nga xam ne mooy cosaan ñetteelu mbir bi leen yóbbu ci réer te dañ koy répété lu bare te mu wuteeg xel wuteeg li nga xam ne mooy alquran mooy ne déggin gi am ci alquran ne lépp alquran mi ngi jax soxlawuñu leneen loolu alquran wante dëppoo nag xaw na niroog bi jiitu mooy ne alquran da leen wax alquran lépp a ngi ci noo leen ko déggee alquran dafa détaillé lépp noo leen ko déggee alquran lépp a ngi ci su fekkee da ngeen koo déggee mooy ne joxañ nañu lépp fu ñu war a jaar pour xam li ñuy jariñ àdduna ak laaxira loolu mooy li wér moo tax alquran daal ñuy joxañ ni ñu waree jëlee xibaar bu wér alquran joxañ ñu ni ñu war a toppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran joxañ ñu ni ñu war a toppee modèle yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu nan la ñu war a comporter aussi ab mbir ñëwee te xamuñu luñ cay delloo ko ci yonent beeg boroom xam-xam yi alquran joxañ ñu ni nga xamee ne noonu la ñu war a déggee dégginu alquran déggee ko dégginu yonent bi sallallahu alayhi wasallam niñ ko war a déggee ci dégginu jullit ñi loolu yëpp alxuraan wan nañ ko joxoon ñu ko
su fekkee loolu ngeen ci déggee loolu xel nangu na ko alquran nangu na ko moo tax yàlla nañu alquran bii nii dafay juble ci li gën a jub moo tax yàlla subhaanahu wa taala di yow alquran bi hudan linnaas njub la pour nit ñi moo tax alquran wàññu na fi alquran bi tibyaanan li kulli shay da lépp lañu leeral waaye su fekkee déggin mooy ne alquran moom jàngin ba ci jàngin kese la ñuy tari kese ci la lépp nekk ndaxte alquran dafa leeral lépp alquran bu da nga koy daa am lu ñuy jàng am lu ñuy dégg lu mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu lépp alquran la moo tax mu ne ma ataakum rasul faxudu lu la yonent bi jox jël leen lii dama leen jox nii donte loolu dafay ñëw ci wàllu tas lii di ci ghazwa la ñëwee pour daal di koy séddale jullit ñi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe alquran tudd ko waaye joxañ nañu ne yéen la jox jël leen lu mu leen tereet ngeen ba ko léegi suñu ñëwee ci point boobu mooy ne alxuraan lépp ci fekkee ne kon da ngeen ne léegi ne alxuraan moom lépp ba ngi ci détail yëpp alxuraan moo leen ci koy weddi yàlla sonta moo ci alxuraan daan ne maa nansax min ayatin aw nunsiha na'ti bi xayrin minha aw mitliha alam ta'lam anna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla nee na lépp loo xam ne alxuraan bi lépp luñ ci nasaxal wala ñu ba ko dañuy indi lu mel ni moom wala lu ko gën liir alquran ci Faatiha ba Naas ban aaya ngay fekk mu naan la mu lay leeral nan la aaya bii nii mooy naasix bii mooy mansuux naasix mansuux day gis ne alquran ñett yi dina dugg ci naasix mansuux alquran aaya xam dafa naasix dafa nasxiri mooy jàng ba ak déggin wa ahkaam yi ci nekk ci alquran ndax maanaam sabit aaya dañ ciy déggee loolu yëpp lu moo ni wér su ñëwee sax ci sunna bi mooy soo ne maa nan sax min aaya rek mooy nas moom ñetti day dugg ci nii mooy nas la ñuy jàng moom kese ba fa la nga xam mooy atte bi wala nas jàng beeg atte ba wala nas li nga xam ne mooy atte bi ba fa la ñuy jàng fan lay fekk ci alquran yàlla subhanahu wa taala di ñu wax nañu fii nii lii bii mooy bi ma nas bii mooy bi ma dellusi bii ci laa nas fa lañ koy fekk nuñ koy xamee maa nan sax min aaya nunsihaa na'ti bi xayrin minhaa nan lañ koy xamee mooy leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël leen aaya bii nii génne leen ko ci jàngin bi bii nii ba leen ko fi waaye déggin ba dañ na voilà ba aaya daal di ñëw ñu gis ne aaya bi ñu xool aaya bi moo fan la bu fekkee dana la waaw aaya bii day ñëw ñu xam ne wuute nag bële waaw ñu ne la fan lañuy fekk ci alxuraan ne aaya bii moo njëkk a wàcc bële ndax alxuraan dafa la bindal ne la aaya sàngam bi tey la wàcc bële moom muy waat parce que pour ñu ne bii daa nasxi bii foog bii ñu xam moom mujj bële fan la alxuraan di ñëw nañu bii moo mujj bii moo njëkk a wàcc bii moo mujj a wàcc kan foo koy fekk soo nee ma sax waaw ni ñu koy xamee mooy aaya bi mujj ci tare bi moom mooy nasx bi njëkk ci tare bi te loolu nekkul doon lu wéree noonu am na aaya yu nasx yenn saa yi moo jiitu ba ñu nasx ci tare bi waaye ñu ne leen fan la alxuraan waxee ne aaya bi mujj moom mooy noonu la moo mujjee ñëw ci tare bi wala noonu la moo mujjee ñëw ci wàccam fa lu ngay fekk alxuraan ñu laaj beneen laaj ne la ne aaya yi yàlla subhaanahu wa taala wàcc alxuraan ndax am na asbaabu nuzul am asbaabu nuzul mooy ndax ay xibaar ay événement doon na am événement yooyu aaya daal koy wàcc wala déet su ne déedéet aaya daal wàcc benn événement aaya doon wàcc noonu rek kooku njël ko yóbbu ko dal na xel su ne waaw ñu ne ko événement yooyu noonu am asbaabu nuzul fan lañ koy fekk alquran asbaabu nuzul yooyu ndax soxla nañ ko wala soxlawuñu ko ngir dégg alquran beneen li weddi loolu wan ne ki gëm laa wedd alquran yàlla mu ne alquran lépp a ngi ci yàlla détail lépp lan moo ëpp solo ci xam histoire yonent yi seen détail xam ñooy ngeen
yàlla subhanahu wa taala leen am na lu mu waxut ci détails yi histoire yonent yi waaye yëmut foofu sax am na yonent yoo xam sax waxu ko ci alquran mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam minhum man qasasna alayka minhum man lam naqsus alayk am na ñoo xam ne xamal na la ko wax nañ seen histoire waaye am na ñoo xam ne waxuñ seen histoire kon su boobaa loolu su ayib soo ko yàggee rek kon xam ne sa wax ju wax naan alquran lépp a ngi ci détail yëpp a ngi ci loolu sànni nga ko fa alquran sànni ko fële fekk sa déggin boobu nga ci am alquran moo ñu wax am na yonent yoo xam ne tudd leen su ñëwee ci alquran day delluwaat ci ndax nañ fa fekk yonent bi salaam ñaari soxla la amoon lu dugg nañu xam loolu soxla wutul loolu yitteeluñu ñu mu delluwaat ci ñàkk xam kuy sa yonent daal xoolaat dañ fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi ñu àndaloon ñu tolloon xasatu badar ñaata lañu woon danañ fekk ci alquran nen même pour ñoom loolu yëpp soxlawuñu ko ñun en fait l'islam li tënk l'islam yëpp soxlawuñu ko mënuñu koo xamit ndax alquran ni ko fekk mu lay nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam yenn détails yam doon nekk ak ay soxnaam yenn détails yam doon nekk ak en tant que père en tant que jëkkër fan la ngay fekk alquran détails yooyu yenn saa détails yooyu lañ jël bu ko def mu nekk tànn ci sunna tey nit ñi soxla ko soxla nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxla nañu ndax soxla ñu xam ndax ñun yàlla moo ne mooy sunu modèle man jëkkër laa bëgg naa xam yéen ni doon doxale ak ay soxnaam ci yenn détails ya su ko joxoon mu lekk wala mu naan ndax daan na critiquer lekk wala daaw ko critiquer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon ne ay soxnaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mës na ci mës nañ ko indil lekk wala indil ko naan mu jël lekk bu wala naan daa koy soofantal loolu soxla na ko soxla bu ko fan la koy fekk alquran fa lay fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam daan toogee ak saxaabaam nam daan nekk ak ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko yàlla digal ci diggante ay soxnaam naka la ko doon tatbiqe naka la ko doon appliqué li ko yàlla soo digal ci ay dikkandoo naka la ko doon appliqué yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la daan taree alquran ba ci application bi naka la détail yooyu ndax yéen danoon taxaw chaque aaya danaan taxaw wala danaan boole aaya yi fan la koy fekk alquran ndax yéen sallam noonu wax bismillahi rahmaani rahim saa bi tàmbali ab aaya wala daaw tàmbali bismillahi rahmaani rahim yéen si doon teg kabbaar ndax da koy yemale ci mbagg yi wala ci noppi ya wala takbiir ndax doon yëkkati loxoom daaw ko yëkkati fan laa koy fekke ci alquran xan suñ ko toppoon fii duñ fi jóge waxuñu sax wax lu jëm ci wàllu àdduna lay wax ji yoo mbir yoo xam ne nit du sikki sàggan nekk ci alquran mu détaillé ko noonu waaye si li ñu war a li xam dañ koo soxla ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xam ko ci moom la chaque alquran joxoñ na ko alquran joxoñ nañu ko alquran ko su nga delloo dañuy xam ne joxoñ nañu lii dañ ko war a topp waaye alquran ñu wut indi détail yëpp da loolu xajut ci ab téere lu dul ci déggin ci aw déggin la xaj waaye xajut ci lu ñuy jàng déggin boobu noonu mënuñu ko déggin wér lu dul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax déggin yi daa wute yow yaa ngi nii di jàng alquran am ci déggin tey jii daan ne lii la alquran bi di tekki man ma ne la lële la lu ñuy tàqale man ak yow ban déggin la ñuy jël soo demee dégginu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégginu yonent bi sallallahu dañ ko fekk ci alquran wala dañ ko ñu delluwaat ca lañ tuddee sunna ngir xam déggin boobu. xam naa fi ñuy mujjee nga may doon ñeenteel ba doon isamaat mooy ki day wax ne alquran moom alquran lay jël alquran moom mooy li wér ci lay yem dañ koy laaj yow alquran bii ngay jàng nii nan nga xamee ne alquran bii lu wér la ne alquran bii moom la yeneen sal doon jàng su la tontoo inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu hafizun
suba dañ koy xamal ne ko loolu muy tegtaloo mooy tontu la fi maxalli sual fi dañ ko waxee noonu mooy dafa laaj dafa tontu ci lañ ko laaj mooy aaya boobu noonu noo xamee ne alquran la noo xamee ne alquran la du am pexe lu dut ne la waaw niñ ko xamee mooy ne nit ñu mbooloo bu bari ñoom ñoo ko solo jële ci yonent bi salaam mooy mutawaatir ba ñu am dogg na di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngal alquran ñu ne ko noonu ngay fekkee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay ahadis yoo xam ne ay mbooloo yu bari ñoo ko solo même comme alquran ba mu egsi si ñun noonu la ñuy xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak na mu meloon ci ay melokaanam ci ay doxalinam ay nettali na mu doon jëfee na mu doon jullee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu doon woore nu tol ni mbooloo bu tol ni wala yenn saa yi sax yu ko ëpp ndax lii ñëpp defe noonu lii alquran soo ko jëlee ñu koy jàng la doon mbooloo bari ñu koy jàng waaye nekkut ne jullit ñëpp la waaye lii di julli yonent bi sallam daan jullee nii mu daan woore ni mu daan xajje lu raw loolu la ñu am ci àll ci jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooloo yu bari di julli ñu leen di gis ñu koy jàngale bind ko seeni téere génération en génération lu tax nga weddi ko soo weddee bii weddi alquran ndax foo jaar rek ba saxal fa alquran mbir yooyu fa lañ jaar pour mu sax ci lu wér nag qat'i beneen ilzam ñu laaj la yow alquran bii ngay jàng nii daw olof nga wala séeréer wala joola wala mandeng yow nga ñëw di ko jàng ci lan ci li nga xam ne mooy làkku arab la nga yow naan lii lay firi firiwul le arab boobu nga jàng foo ko jàngi ku la wax ne kalb mooy xaj ku la wax ne mbaab mooy bunt foo ko fekk da nga fekk ay téere ay nit ñu jàngale na nga ma gëm daane noonu la firi noonu lay tekki nga ñëw di jàng alxuraan di ko firee noonu ñooñu ñan la ñooñu lu tax waxoo ñu ay fenkat lañ comme ni nga ko waxee ci sunna ñooñu nga xam ne ñoo la jàngal arab googu ba nga dégg ko ñu raw ñooñu ak ñooñu ay yokk ci mboolub ñooñu ñoo def effort yu ëpp fuuf ñooñu effort dañu def pour jàngal arab boobu noonu ba arab bi egg ci yow effort bu ko raw la ñu def ba sunna bi egg ci yow nga weddi bii saxal bale day jàngal alxuraan di naan la alxuraan lii lay tekki da koo judduwaale fu mu ko jàngee arab boobu ñi mu teg ay fenkat fële ci ñi dajale sunna yonent bi sallam ñoom la ñoo nangul fële ne leen li ngeen wax ci arab bi nii la lii di tekki waaye rek la ngeen jële ci sunna yonent bi sallam moom dama ko nangu ma kon kooku jublu waayam kon waaye ji xamut ne fa mu jële mbir yi koo xam waaye ji ku saay ku bëgg a mabbal alquran moo ko andil mbir moom mu jàpp ne ci du rëy naka ngay bëgg a dëggale ay nit daa ñëw judd rek fekk ñu ne ko baabun buntu kalbun xaj mu tàmbale topp ci lii nii lay firi mu jàng ko naka la loolu mën a dëgëree sunna bi soo ko doon wax saa yi mu indil la ay tegtal ci ne fii nii alquran bii nii fii marfu la doon fii wala doon mansub fii doon majruur ba lii nii lay tekki ci arab mënu laa indil lu tollu ci lii ñiy saxal xadiis bu wér di indi lu toll 1% bi mënul ko indil pour wéral loolu noonu lu dut ne fekk na cay téere lu dut ne jàngal nañ ko mun na ci indi benn dalil loolu daa fekk nit ñi jàng mu toog bu jàngee loolu di ko firi alquran bi ba pare nag di jàpp ne mooy firi gu wér déggin bi wér waaw mu bàyyi fa nag la nga xam ne mën nañ jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te am ci asaanid yu wér naam kon yoon bi yoonu tanaqud la yoonu dof la
yoonu weddi alquran la, yoonu kasaw kasaw la, yoonu tappale la, yoonu kéefër la, yoon buy jëmee safara la, waaye du yoonu xel, du yoonu dëggu. te ñu ngi koy encore di ko waat encore une fois saa yi bu bëggee débat, saa yi bu ko bëggee heure bu ko bëggee fu mu ko bëggee nu mu ko bëggee mu ñëw ñu débattre ci sujet bii nii pour wan kon kan mooy yuuxu ak ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo xam alquran di jëfe alquran. su ne waaw damaa gis ci sunna bi loo xam ne wute alquran, ñu xamal ko ne ko sunna xadis du wér lu dul ne bokk na ci charte ya, duñ ko nangul lu dul ne dafa dëpp alquran. kon amul benn xadis boo xam ne wute alquran ñu def xadis la, dana la xadis mawdu loolu tamit bokk seen ñàkk xam naan mbir yi wute alquran. su ëndee benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xadis bii ni daa wute alquran, ñu ne ko xadis bii nii dafa saxeex te ñu gis mu wute alquran, indi benn rek. su indee benn ñu duyal ko néegam moom fees ak lu mu bëgg da du ko indi waaye ñëw fekk xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow nga ñëw sa arab sa wéru du baax, sa arab ba nga jàngee ci na ngay weddi di leen waxi fenkat ñoom nga ko jëlee wéru du baax safar rek jàngoo ci lu dëgër, nga ñëw dégg ci alxuraan loo xam ne wérut, sa déggin yor sa déggin bopp, ñëw sa déggin bopp nga ci natt nga xam ne ko en fait ñoom lañuy doxee mooy dañuy alxuraan am seen déggin bi jëlee ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom dañu jël benn ka seen déggin bopp la. ñu ñëw fekk xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu xam ne ñoo xam ne arab la, ñoo ne seen yaram la arab nekk, ñoo ñëw xadis yooyu noonu jël seen dégginu bon, seen dégginu weng ci alquran ne xadis bi dafa wuteeg alquran be kon xadis bi mënut a wér. mel ni ne nit ñi suñu andiwoon gisoon benn xadis bu dee alquran dañ koy nangu ak xadis ba dafa wuteeg alquran bokk na ci charte xadis bi wér mooy mu nekk xadis mawdu mooy xadis ba du wuteeg li nga xam ne mooy teg alquran. boo ko di ci yéer ñu wax soo waxee ma ne waaw seen xadis yooyu am lu wér am lu wérut, soo demee seen téere da nga ko fay fekk. yaa jaahil yaa miskin, xanaa xamoo ne dajale gi nañ dajale al xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téere yu bari bañ koy dajale dañuy dajale indaale xadis boo xam ne dañ lay joxe nga xadis wérut, ndaxte ngir xam lu wér ak lu wérut foog nga dajale li wér ak lu wérut pour mën leen a ràññee ba nit ñi suñ gisatee xadis boobu ñu jox dellu ci xam ne xadis wérut. waaye wax xadis wérut daa am fu ñuy jaar yoon yi alquran jàngale pour xam li wér ak lu wérut. fa tabayyanu googu fa tasabbatu googu alquran jàngalu nga jàngaluñu ko. tasabbut ga ni ñu koy defee alquran suñ jàngalee tasabbut kay mooy tasabbut ga ñu mën a egg ci natija wér na wala wérut. jëfe tasabbut googu moo tax ñu dem ba la nit ñi nettali ñëpp ñu tasabbut ba xam ne bii moo wér bii moo wérut daal di jël dajal am téere yoo xam ne dañuy dajale yëpp ngir nit ki dellu ci xam ne bii wér na bii wérut. am téere dañoo segg lay wér rek jotaat koy teg seen téere ngay ñëw naan nit ñi waaw di seen xadis yi am na lu wér ak lu wérut, mel ni nit ñi na la wax ne xadis yi dañuy jël lépp lu ne xadis yi dañ ne xadis yi dañ koy jël. xam naa li muy conseillé ñii di weddi alquran di xeeb seen bi yeneen di gam-gam leen moom bëgg seen déggin mu nekk déggin bi ñuy dellu ba dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu tuub dellu ci yàlla bala dee di leen bett. xam naa ne ñemele fii waxtaan bi ndaxte naan di duuf ci xaw ma lu ñu ci waxee sax ci xar bi xajoo ci cin li mën na ñemele fii waxtaan tey bi naa suba su fekkee am nañ ci wala benn bisaal bi idhnillah subhanahu wa ta'ala ñu del si waat si am yeneen détails yoo xam ne wax na ko yoo xam ne jar na delsi yi nga xam ne ñu ngi koy répété rek ñoom ay 100 xadis yu rek te delloo ñu ko fenn lu la ñuy jàppee mooy xadis yi wecc ci mutawaatir mais loolu dañ ci delsi incha allah bi idhnillah subhanahu wa ta'ala ko leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.